asalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dikkaat ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag mi ngi jàngale li ñuy wax al jahru bi tabliig. yonent bi alayhi salaam lim nañ woote màkk yëpp at yu bari ci secret par secret ndànk ci gis nit ñi ci pet di leen wax li ko yàlla yónni dem ba yàgg nag yàlla na ko li ngay wax béral ko sa kàddu ca kaw. loolu mooy leçon mi bismillahi rahmaani rahim. nee na madad jàll na kullu hadihi al muddati diir bu yàgg bi lépp wa nabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa yuzhiru feeñalul a daawata woote bi muy woo nit ñi fii majamii Quraysin ci place yi nga xam ne ci la waa Quraysh yi daje al umumiyati place publique yi demu fa di ko feeñal walam yakun nekkul woon al muslimoon jullit yi yetta makk noona di am possibilité min izhaari ibadatihim pour feeñal seen jaamu yàlla. lu tax xasar ngir moytandiku min taassubi Quraysin dankaloo Quraysin songandoo leen ñu dankaloo songandoo leen. fa kaana nekkoon na kullu man képp koo xam ni araada dafa bëgg al ibadata jaamu yàlla ci ñoom julit yi zahaba day dem ila shi'aabi Makka ci xuru Makka yu salli mu julli mustaxfiyan mooy ku nëbbatu. léegi nag wala ma daxala ba nga xam ne dugg na fi diini ci diini islam maa mbooloo moo xam ne yar boo ëpp nañ ala salaasina fanweeri nit. wa kaana nekkoon na min al lazim nekkoon na obligatoire mënta ñàkk ijtimaau rasuli bihim yonent bi alayhi salaam di war a dajeeg ñoom li yursiduhum pour mu orienté leen wax leen ni ñu war a def wa yuallimuhum mu di leen jàngal seen diine ni ñu war a jaamoo yàlla. bi lii amee ixtaar la tànn li zalika ngir loolu daaral arxam ibn abi arxam kër ku ñuy wax arxam ibn abi arxam këram mu def ko daara. wa huwa moom arxam ibn abi arxam mi ngi bokk ci ña nga xam ne zakar naa waxoon nañ islaamuhum ni ñoom teel nañoo dugg ci islam. wa makasa daal di sax moom sallallahu alayhi wa sallam mu continue yeddoo di woote sirran ci secret foofu noona hatta nazala ba wàcc adi ci moom qawluhu taala fi suratul hijri borom mi ne ko fasdaa béralal bi maa tóomaru liñ la déggal sa kaddu ca kaw wa arid du moyul anil musrikiin yéefari bu leen faale waxal ca kaw wooteel ca kaw. léegi fa baddala daal di remplacer moom sallallahu alayhi wa sallam bi daawati sirran woote gi mu doon woote ci secret mu remplacer ko ak daawata woote jëhran ca kaw. moom tasilan muy aji wéyal amra rabbihi ndigalu boromam waa sixan mu am confiance wóolu bi waadihi dëhël bi ko yàlla dig wa nasrihi ak ndimbal gi mu ko nare dimbale. fa saida mu dem yéeg ala safa ci benn doj bu ñuy wax safa fa jaal mu commencé yu naadi di woote ne yaa bani fihrin yéen sëti fihr yaa bani adiyin yéen sëti adiyin li botooni Quraysin kër Quraysin yëpp kër famille Quraysi yi lay woo. fa jaale daal di commencé nag arrajulu kenn ku nekk même iza lam yastati bu fekkee mënul an yaxruja mu génn arsala day yabal rasulan benn ndaw bu ko fi toogal li yanzur pour mu xool alxabar ba alxabara ban xabar moo xew ba tax yonent bi alayhi salaam génn woote nii ca kaw. fa ja daal di ñëw Abu Lahab bàyyam bu ndaw ibnu Abdul Muttalib mook bàyyam ñu bokk benn bàyyi wa Quraysun ak Quraysh yëpp ñëw. fa qaala sallallahu alayhi wa sallam araaytum ke terme arabe la ma laaj leen benn affaire ñu nekk yow la ñuy déglu. mu ne law axbartukum ba ma leen waxoon ni leen anna xaylan am na ay naaru góor ay jàmbaar war leen bil waadi ñu nekk fii ci xur wi ci ginnaaw Makka tuuri di ñoom ñu bëgg an tughira aleykum ñu attaqué leen xeex ak yéen nangu seen alal ak kuntum musaddiqiya ndax di ngeen nekk ñu may dëggal ci li ma wax. xaala ñu ne ko naam bien sûr dañ lay dëggal kay parce que ñu maa jarab na mosu ñoo testé alika ci yow kasiban nga wax lu amul. xaal mu ne leen kon fa inni man nazirun lakum maa ngi leen di xupp
damaa nekk ku leen di xëpp bayna yaday azabin sadidin avant mbugal mu metti di agsi di leen dal waaw fa qaala daal wax Abu Lahab bàyyi bu ndaw boobu nga xam ne koo bañ ne ko tabban laka toskare ñal na la ali hada ndax lii kese jamaatana moo tax nga dajale nu rek fa ansala daal di wàcc allahu yàlla fii sani ci mbiru Abu Lahab te tabbat alkuna yada abi Lahab ñaar loxo Abu Lahab ko su ñaar loxo yàq alko nga yow wa taba moom ci boppam alkuna yàqule na dootul baaxle maa axnaa anhu du ko jariñ maaluhu alalam ju bari ji wa maa kasaba ak li mu faggu ci ay garaat ak daraja seesla dana dugg jaaroo lakk dugg naaran ci safara zaati lahabin borom takk-takk wa mraatuhu ak jabaram ji di umu jamil xamaalatul xatabi yenn katu mbatt bi fii jiidiha ëllëg dana nekk ci loosu ndaw sii di jabaru Abu Lahab xablun benn buum min masadin bu weñ moom lañ koy yeewi ci doq ci te safara wal qasdu lim jublu min xamlil xatabi ci yenn matt mooy almasi mooy dox bi namimati ci rambaaj bu dégg bëccëg ci loolu la doon dox li annaha parce que moom ndaw si kaana nekkoon taqulu daan waxal ala rasulillah yonenti yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam al akaziba di ko sosal lu amul fii nawaadi nisaa yi ci dégg nga ci grand place yi jigéen ñi pour yàq deram pour bañ kenn gëm ko dëggal ko ci li muy wax ginnaaw loolu suma nasala topp wàcc alayhi ci yonent bi fii suurati Shu'ara ci suurati Shu'ara mu ne ko wa anzir xëbalal asirati sa giir gi al aqrabi di ñi nga bokkal ñu sës ci yow ci suurati Shu'ara wahum ñoom banoo Haasim mooy sëti Haasim wa banoo Muttalib ak sëti Muttalib wa banoo Nawfal ak sëti Nawfal wa banoo Abdi Sams ak sëti Abdi Sams ñoom ñi nga xam ne ñoom ñi ñëpp awlaadu Abdi Manaaf ñooy sëti Abdi Manaaf borom ne ko wax fi suufeelal janaax ka sa mbagg li man pour ñi nga xam ne ittabaaka dañ la nangoo topp minal mu'miniina ci julit yi na nga wàcc sa bopp ba ñemee la nga mën a dund ak ñoom wax leen yoon bi fa ina asaw ko yéefar yi nag buñ la mooyee lànk sa giir gi yaani al asirati sa giir gi al aqraboo ni ñu bokk ak yow jege la lool foqul nee leen indi naka man bari un génn naa ba set wicc mi ma taamaloon ci li ngeen di jëf mooy jaamu ay xërëm bokkuma ci bokkaanuma ci fa jamaahum daal leen di dajale sallallahu alayhi wa sallam wa qaala lahum mu ne leen giir gi sës ci ñoom xeetam gi ko jege mu leen inna raida ki gubi ñax ci àll ba laa yakzibu du nax ahlahu ay mbokkam naan leen xur sangam am na ñax ba tax ñëpp gàddu seeni sart ne dañuy gubi pour seeni jur naka ñax amu fa kii léebu arab la a raida laa yakzibu ahlahu kii gubi ñax du nax ay nitam naan leen xur sangam am na ñax te amul ñax wallahi giñ naa ci yàlla ne law kazabtu naas bu fekkoon damaa nax nit ñi di leen wax ne xembaay jami'an ñoom ñëpp maa kazabtukum yéen du ma leen nax li am rek laa leen di wax walaw xarartu naas bu ma waroon nit ñi jami'an ñëpp maa xarartukum yéen du ma leen war yéen wallahi giñ naa ci yàlla allisi mi nga xam ni laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu illaa huwa ku dul moom li may giñ mooy inni naka man muhammad rasulullah yonentu yàlla la ilaykum xaasatan wa ila naasi kaafa yonentu yàlla ila naasi kaafa ci nit ñëpp yàlla ma yónni ilaykum xaasa surtout yéen waa Xuraysi ni yéen sama mbokk yi wallahi maa ngi leen di gëñal ni la tamoo tunna da ngeen dee kama tanaamoon comme ni ngeen di nelawee noonu ngeen di dee kii nelaw day yeewu waaye bu ngeen dee du ngeen yeewu da ngeen dee bu ngeen xëy du ngeen jóg ñu ne dee kay moom xam nañ ko nit ñi dañuy dee mu ne wala tubaasunna danañu leen dekkal kama tastayxizoon comme ni ngeen di yeewoo bu ngeen nelawee ëllëg di ngeen dekki danañu leen dekkal ñu ne ko dee ba sëy nuñ lay dekkale
mu ne du ca yem wala tuhaasabunna danañu leen régler bi maa taamaloon lépp lu ngeen jëfoon ñu atte leen ñu ne nun lañ nañ ñuy régler ëllëg yamu ca wala tujzawunna danañu leen fay bil ihsaan ko defoon lu baax lu rafet ihsaanan yàlla dina ko fay lu rafet wa bi soo i ko defoon lu bon soo an yàlla fay ko lu bon wa innaha affaire bi lenn la jannatun ajjana abadan ba faw aw la naarun wala safara abadan ba faw fa takallama daal di wax alxawmu nit ñi kalaaman lay na wax yu nooy rek ba génn ci masla daal di tasaaroo xayra amihi ba mu des bàyyi tëxam bee di Abu Lahab alasi mi nga xam ne kaana nekkoon na xasman di xuloog moom guddeeg bëccëg la doo dan ku dëgër bopp fa innahu xaala déggal li mu wax nee na wax mbaan yi ne leen xusoo jàppal leen mi ki ala yadi ñaar loxo yi ngeen yeew ko qabla an tajtamia awaa muy daje ali ci kawam di ko song al arab yi parce que lii muy wax ne bu ko arab yi dégg dinañ ko songu léegi nag tabu boobaa fa in aslamtumuhu bu ngeen ko jébbale arab yi parce que da ngeen a bokkat hiina izin zaliltum kon di ngeen a torox wa in manaatumuhu bu ngeen ko jéemee aar xottultum ñu rey leen yéen ñëpp parce que yéen ñi mën a leen a xeex ak arab yëpp ndeysaan mbokk waaye fa qaala daal di wax Abu Talib mook bàyyam ñoo bokk ndey ak bàyyi ne wallahi giñ naa ci yàlla nii ñoom xamoon nañ yàlla la namna'annahu danañ ko protéger maa baqi naa feeg ñi ngi dund parce que boobu am na njaboot gu am doole ay waxambaane yi yu am doole ba mu ne dinaa ko protéger suma insarafu topp tas ñibbi aljam mbooloo ma affaire boobu yem foofu léegi nag wala maa jëhër ba nga xam ne béral na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi daawati woote bi mu dem di ko wax ci penc ma ca kaw saxirat min di commencé ko reetaan Quraysh waa Quraysh wastahza'u bi ñu di ko mokki di ko ñaawal di ko ngelaju fi majalisihim ci seen grand place fa kaana nekkoon na moom alayhi salaam iza marra alayhim bu leen masaana romb yaquluuna ñuy kobal sant naan haza ibnu abi kabsata kii mooy doomu abu kabsa mooy borom kër Halima parce que ki lay nampal nen ne moom mooy sa yaay ki borom këram sa baay la ñu ne mooy doomu abu kabsa pour ñaawalaate de ñu ne yu kallimu nee na day wax mi ne samay xabaar yu jóge asamaan léeg-léeg ñu ne wa haza kii xulaamu Abdul Muttalib kii jaamu Abdul Muttalib le dégg naa yu kallimu day wax mi ne samay jële asamaan pour ñaawalaate laa yuri doon namuñu ala zalika ci loolu la yes yi doona mënuñoo dolli ala zalik ci loolu ci dara mënuñoo dolli ci loolu foofu lañ mën a yem de seen sabotage yëpp xamul luñ ko lu ñaaw luñ ko mën a waxal de fiñ mën a yem mooy kii doomu Abu Kabsa la kii jaamu Abdul Muttalib la day wax nee naa jële asamaan mënuñoo wax leneen nag léegi nag fala maa aaba ba mu ayibalee alihatum seen yàlla yooyu ñuy jaamu xërëm yooyee wa safahamu waya dil oqolum seen xel yi ne leen amu leen xel wa qaala lahum wallahi yéen yaa xawmi yéen gaay yi laqad xaalaftum wuute ngeen ak diina abikum seen diine maam Ibrahim daawul jaamu xërëm ba li amee nag saarat loolu moo jeqi daal di jeqeeku fi ruusim seen bopp yi hamiyatu jahiliyati rëyug ceddo ye jomba ñaaw ceddo ye ñu gis seen bopp nag tax mu di leen wax lii xayrat ngir fiir ala tilkal alihati ci yàlla yooyee bëgguñ ko tudd bëgguñ ko saboté allati yàlla yi nga xam ne kaana nekkoon na yaabudaha doon ko jaamu abaahum seeni maam léegi nuñ def ñu def benn délégation fa zahamu ñu dem ilaa amihi ci bàyyi taxam Abi Talib moom mi nga xam ne moo doon sayid bani Hasim moo doon kilifa bani Hasim yëpp allasi moom mi nga xam ni axasa moo warlu woon ala nafsi ci boppam himayatuhu aar yonent bi alayhi salaam min aydi aada ci loxoy ay noonam
fa talaboo ñu demandé min hu ci moom an yu xalliye baynahum wa baynahu ne ko bàyyi ñoŋ moom suñu diggante ak moom génn ci bàyyi ñoŋ moom aw yekk foxoo wala ñu ne ko boog na ko arrêté ama yaqulu mu arrêté li muy wax mu bàyyi li muy wax fa raddahum Abu Talib tontu leen radan jamilan tontu bu neex bu oyof rek pour ñu dem fan sarafu ñu daal di ñibbi an fu bàyyi ko léegi moom ma daa continuer rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li maa yuridoo ci li mu namm mooy woote ca kaw ñëpp xam ni yàlla lañ war a jaamu xiram kenn waru koo jaamu lay sudduhoo deltuloowu ko ginnaaw baarewu ko an muraadi ci nameelam sayun dara fata zayda daal di dolleeku al amru mbir mi wa at marat daal di nëbbu xuraysin ngir xurays al xiqda coxor wal adawat ak noonu ñu nëbbal ko li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hasad daal di encouragé baaduhum ñenn ñi baadan seen morom ala zalika ñu ne nañ ànd saboot nañ ànd bañ ko nañ ànd taxaw wax ci gaaw kii mi ngi ëppal soo masaw topp ñu dox ñoom ñëpp def délégation ila abi talib dellu ci abu talib bàyyi mu ndaw maratan oxra beneen yoon wa qaaloo lahu ñu ne ko inna lak xam nga yow da nga am sinnan ay at mooy yow xam nga mag nga ñu ne mu ne waaw wa sarafan da nga am cër buñ la jox mu ne waaw wa manzilat nga am benn garaat min naa ci ñun nangu la ne yaay sunu kilifa mu ne waaw wa inna naka ñun xat talab na sàkk woon nañ min ka ci yow antan ha nga tere ibna aqiq sa doomu frère bi li muy wax falam tan hëhoo terewuloo ko an naa lim ñuy wax wa inna naka ñun wallahi la nasbiru mënatuñoo muñ ala haza lii ci lan min satmi abaina ŋàññi gi muy ŋàññ suñu maam yi wa tas fiihi oqolina di wayadil suñu xel yi wa aybi alihatina di ayibal suñu yàlla yi fi inhum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ isax tajjoo bu ñu layee bi taqlidi ne dañuy roy seeni maam fii istimraarihim ci seen continuer giñ continuer ala adami ittibaa'il haqq ci ñàkk topp dëgg zammahum yonent bi ŋàññi leen li adami isticmaali oqolihim ngir lan ñàkk utiliser seen xel jëfandikoo wuñ ko fii maa xuliqat lahu ci liñ ko li tax ñu bind xel mi mooy xalaat ñoom xanaa duñ xalaat qaala taala borom bi ne leen fi suurati baqara wa iza qila lahum buñ leen waxee ittabi'u topp leen maa anzalallahu li yàlla wàcc xaaloo ñu ne bal no ñun nattabi'u dañuy topp maa alfayna alayhi li ñu fekkoon aba ana sunuy maam awalaw kaana même bu fekkee nekkoon na abaahum seeni maam laa yaqiloon amuñu woon xel say an dara wala yahtadoona gindeekuñu woon da ngeen leen di topp kon ngeen ñàkk fayda de waxaal mu waxaat leen ci suuratul maa'ida wa iza qila lahum buñ leen waxee taalaw kaay leen ila maa ci li nga xam ne anzala wàcc na ko allahu yàlla wa ila rasuli mu wàcc ko ci yonent bi jottali leen ko qaalu ñu ne xasbunaa doy nañu maa wajadnaa alayhi abaana li ñu fekkoon sunuy maam ay waay awalaw kaana abaahum même bu fekkoon seeni maam laa ya'lamuuna xamuñu woon say an dara wala yahtadoona te gindeekuñ dañ leen topp kon ñu ñàkk fayda de ñii wax leen ci suuratu Luqmaan wa iza qila lahum buñ leen waxee ittabi'u topp leen maa anzalallahu li yàlla wàcce xaaloo ñu ne bal non ñun kay nattabi'u dañuy topp maa wajadnaa alayhi li ñu fekkoon abaana sunuy maam awalaw kaana même bu fekkee nekkoon na a seytaane yad'uuhum di woo seen maam yooyee ila azabi sair pour ñu dugg ci mbugalu safara dañ leen di topp kon ñàkk nañ fayde mu waxaat leen ci suuratu Zuxruf fii bayaani xujjatihim pour leeral seen lay bi ñu bëgg a lay ad-daahidat lay bu taq warga bu nax saay xaala daal di wax mutrafuha borom barki ne innaa naka ñun wajet naa fekk nañ aba ana sunuy maam ala umati ñu tegu ci benn yoon wa innaa naka ñun muqtadoona dañuy roy ala athaarim seeni tànk léegi nag wala ma sabahuhum ba mu leen nuralee mu leen da ngeen a nuroog bi man qablahum ñi leen jiitu woon meneen umami ci xeet yi fi haadihi l maxaalati ci wax ji addaalati wax ji ñuy wax ala taasub ngir ñu tekku ci racisme kese lu seen maam nekkoon ca la ñuy ne duñ ci boole keneen duñ ci boole leneen wala inaad ak ndëng ji ay dëng xaal mun leen awlaw jiitukum ndax di yéen du ma leen indil bi ahdaalu gën a nekk njub moo gën a nekk njub même li nga xam ne wajatum alayhi fekkoon ngeen ci abaakum seeni maam
qaala ñu ne daal innaa naka ñun kaafiroon way weddi lañ bi maa ursilna bihi li leen yónni mu jeex tàkk jëru ngeen ne ko wax parce que gëmuñu léegi nag fa la ma tamasaw ba ñu jafandoo bi hujjati taqlid ci lan bëgg a lay roy rek li abaihim seeni maam jar la ñoddee zalika loolu ila wasfi abaihim pour melal seen maam yooyee bi adamil aqli seen maam ya amuñu woon xel wa adamil hidayati gindeekuñu woon xamuñu woon fu ñuy teg seen tànk léegi nag fu hëja daal di yëngal zalika loolu adghanahum seen noonu guñ noonu yonent bi wa xaala ñu delluwaat li abi taalib ne ko imma benn anta ko fa nga arrêté ko ci li muy wax aw nu naazilahu wala ñu jaamaarloog moom iyaak ak yow abu taalib fi zalika ci lii mënatuñ ko muñ ba ñuñ ci dara de hatta yahlika dan mu jar ñu ba dee ahadul fariqani kenn ci ñaari kuréel ñun wala yéen suma insarfa topp ñu dem ñibbi fa azma daal di garaaw ala abi taalib nag firaaxu xaw mi teqal ko ay nit boppam waaye nag walam yatim nafsan xelam dalul bi xizlaani ibn aqihi ci seetaan doomu mbokk bii di Muhammad moo ko yar di fa qaala lahu mu ne ko yëb na aqi yow sama doomu mbokk xam nga maag sa baay Abdallah ñoo bokk ndey ak baay innal qawma gaay yi waa Màkke jaaw ni dikkoon nañ ci man sànq fa qaalu ñu ne ma fa qaalu lii ñu wax ma kaza wa kaza wax nañ seen jàmbat leen naqari léegi nooy def fa abqi na nga yamale la ngay wax ala nafsika sa bopp wala tuhammil nii bul ma togg minal amri ci mbir mi maa la utiix loo xam ne attanu ma ko de affaire baa ngi bëgg a ëpp de fa zana daal di jort a rasul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne anna amuhu bàyyi taxam bii xaasalahu da ko nar seetaan fa qaala mu ne ko wallahi maa ngi lay gëñal ci yàlla yaa amu yow sama bàyyi tax la waddaxo ñoom yéefari buñ mënoon a jàppoo asam sa jant bi ak ne mu tànge fi yemini teg ko ci sama loxo ndeyjoor du ma ko mën a teggi wal xamar ñu jàppoo weeru fi yesaar yi teg ko ci sama loxo càmmoñ ak poids bi ala an atruk pour ma bàyyi hadal amra mbir mi maa faaltu du ma ko bàyyi mukk hatta yuzhiruhu attang feeñalu ko allahu yàlla xanaa boog aw ahlika wala ma faatu doona ko bàyyi ko fi sama bakaa topp mu jooy moom sallallahu alayhi wa sallam wala mu wane ginnaaw fa qaal daal di wax Abu Talib yaramam daw mu ne ko aqbal kaay yab na aqi sama doomu frère kaay fa aqbal ali yonent bi ñëw fa qaal mu ne ko izhab demal fa qul waxal maa ahbabta loo bëgg a wax wallahi maa ngi lay garantir ci yàlla di la giñal ne la usallimuka du ma la jébbal sa noon yi la bañ abadan jamais demal nga wax li nga bëgg a wax wassalaamu aleykum wa rahmatullah